jërëngën jëf mbokki internet yi bëss total tv wëlenté abonné partager like vidéo baax baax ñi di wa wala fajaré ñu taxaw tém rek bur ñu libéré ki nga xamné mom modi cheikh Barra Ndiaye nekkon fepp chroniqueur fele wala fajri mom borom def gis ñi di wa wal farji rek na ngay préparer li nga xamné modi app sitting ci gaaw bi rek pour tok rek ñaxtu wax rek li nga xamantene ci def da no wara bayyi ki di cheikh Barra Ndiaye borom def gis nak bu fatali ko nak ki di cheikh Barra Ndiaye ñank arrêté ba virdugu Adji Sarr Ousmane Sonko tabé rek sala yëkëti won ay cadeau salan ka rek daatu won japp bobu légui rek ma nga tollok lu mat wër ba sax lu ko upp mom ki di cheikh Barra Ndiaye hebaté rek mu dess ci kasso bi ñi di waawal fajr nak jamono ci ñu naande yi taxaw tém rek pour débat cité ndax ñu libérer rek ki nga xamné mom modi cheikh Barra Ndiaye borom def gis nek apo chroniqueur ñu gën ka min fele lol sa wala fajri mu doon def ay chroniqueur yu am solo souvent tim muy genn di wax ci situation politique au Sénégal ak di jëmele ci ay cadeau yu bari bari ci ki di président Ousmane Sonko salon jëlon ay tuma yu xawa ki daat kay tek ci kaw ba taxone rek ñu daati kay tek loxo daati kay denc ci kasso bi boba legi nak ñuy ñaan ñu bayyi ki xamanteni modi cheikh Barra Ndiaye mu am ak liberté welante abonné di partager like vidéo yu baaxa baax.